أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمدي والصلاة والسلام على فضلكة دفتر الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه الأحيار ما تعقب المروان ورضي الله عن جميع أصحابه الكرام ومن انتهج نهج هدايتهم إلى يوم الدين ورضي الله عن برزخ البرازخ أصل الوسائل ينبع الرحمة تاج العارفين ممد كل بحور الله من كل وجهة أحمد بن محمد بن سالم نجل الجد ولي المختار شيخ وارث سر سرنا أمين كمين دابد كل خزوة شيخ التجاني أبي العباس قدوتنا ورضي الله عن ولي الكامل الحليفة الأعظم شيخ الشيوخ الشيخ سيد الحاج مالك بن عثمان mbokki jullit yu tedd yi yéen ñi nga xam ni yéen a ngi seetaan suñu télévision bi di Wanel TV ñu ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mu mel ni seen mbokk seen taalibe seen mbokkum pas-pas fas yéene dikk ak yéen ci waxtaan boo xam ni xam naa ni du gudd lool xam naa ni njariñ li bariwul lool waaye nag fa tabaarakallaahu ñu jëm koo bokk ak yéen seq ko ak yéen insha allahu taala di nab nabi ba keroog ñuy sottal ñu dëgmal nag li nga xam ni mooy guddik juddug sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sang bu tedd bi nga xam ni boo nee gàmmu rekk sa xel dem ci seex Seydil Haaji Malick mënoo wax gàmmu te sa xel du dem ci seex Seydil Haaji Malick ndax nag Seydina Muhammad ñépp a ko bokk waaye nag fa tabaarakallaahu yàlla moo dogal mu nekk cëru seex Seydil Haaji Malick kon bu ko defee ñu fas yéene nab nabi rek ci ay kàddu yoo xam ni kàddu yu néew lay doon ñu fas yéene ko bokk jàngatandoo ko ci barke borom guddi gi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ni nag moom la ñuy njëkke mooy li nga xam ni ñu ngi koy wax ci gàmmu te fi mu ne fi jamono toll ñépp a ngi gàmmu donte la ñu ngi koy jagleel Seex Seydil Haaji Malick ndax cëram la waaye Seydina Muhammad ñépp a ko bokk ndax suñu borom subhanahu wa taala moo njëkk a gàmmul rasulullahi moo njëkk a gàmmul Seydina Muhammad ci yeneen yonent yu ko jiitu ndax nahnu naqussu alayka min anbaa'i rusuli li nu sabbitu bii fuaadaka ndax yàlla ci boppam moo ni Seydina Muhammad kaay ma gàmmul la ci yeneen yonent yi nga xam ni ñoo la jiitu ngir nga mën a xam fi ngay teg sa tànk ngir nga mën a xam ni ngay doxale ngir ku ci nekk ca ñoom la nga xam ni moo nekkoon fooram nekkoon spécialité am ba tax mu mën a mucc ci ay ñoñam mën a réussite ay ñoñam mën a réussite yónnentam su ma la waxee ni nii la def ak nii la def nga mën a roy ca loola pour nga mën a yow mën a réussite ci nga xam ne ñoom laa la yónni waaw mu wëlbati ko waat nag waxaat ko ni ko fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul yow Seydina Muhammad na nga muñ comme ni ulul azmi mina rusul yi ñi nga xam ni bi ñu tànnee 124 000 yi génne ci 313 yi génne ci 25 yi génne ci juróom yooyu nga xam ne ñoo ci gën a tedd te yow nga taxaw nekk seen première yoo rasulullahi ña nga xam ni muñee woon nañ ko ba réussir seen mission noonu kat laa bëgg nga muñee ko yow Seydina Muhammad ba keroog ngay réussir sa mission looloo waral nag mu daan jëfanteeg jëfu nit ñi
mu daan jëflanteeg nit ñi ci makaarimul axlaax ci jikko ju tedd ci jëf ju tedd xawlan layyinan moom Seydina Muhammad